société bi ñuy wax Sénégindia ñëwoon ci siège Touba ca kanam amoon fi tukkim ne mekku ngir gën a waxtaan ak waa Touba ca kanam ginnaaw bi mu àndee ak moom ci ab lëkkaloo ci njàppandalu Serigne Bara Gaye ñu pompoon dëkk bu sell bi di Touba doon ci xeex lépp lu jëm ci yooyu ak lenn ci ay feebar ci bërëb yi nga xam ne ndoxum taw mi doon na fa taa jotaay boobee Serigne Abibou Mbacké responsable moral bu Touba ca kanam niki noonu le président actif Serigne Mame Mor Mbacké ak yenn ci ay membres yu Touba ca kanam teewe woon nañ ko amaloon waxtaan ak Touba ca kanam ci ay projet yoo xamante si ni lu jëm ci wàllum investissement lay doon ci teewaayu directeur général bu Sénégindia ak ay partenaires am. xam nga Touba ca kanam moom ku leen xam ni ñuy liggéeyee xam ne lépp luy gàllankoor wala jàngoor yi askan bi dañuy taxaw ngir saafara ko socialement parlant social la tàmbale woon waaye sëñ Mame Mor leeral na léegi mais léegi dépassé na nag dimension sociale ndax ñu ngi jóg ci cadre investissement loolu ba tey boo ko waxee kon partenariat day daal di mën a ñëw diggante seen diggante ñoom ak li nga xam ne mooy secteur privé bi dañ daal di mën a dikk Touba ca kanam li ñuy def ci Touba ñëpp ci teg seen bët may poste de santé yi ñuy taxawal yoon yi ñuy defar ndimbal ci njaboot ak askan yi nga xam ne ñooy am jafe ñu leen dimbale ci biir cadre ndimbal social boobu ci lañ seen rapport ak Sénégal juddoo ndax ñii seen liggéey benn secret bi weesut mooy gëm-gëm bu dëgër gis-gis bu leer ànd ak Pastef tatagu ci kaw xam-xam lu ñu réaliser loolu moo leen ko may te dëkk bii Touba ñi nga xam ne ay murid lañ ci loolu la ñu yor Sëñ Touba ci loolu la ñu yor jàng sàkku xam-xam jaamu yàlla ak nangoo liggéey comme base yi nga xam ne base yu solide yi nga xam ne mooy taxawal ci la ab développement bu am développement économique bu am ci la base wu mi ngi fii bu yàlla ko nga am ay partenaires yoo xam ne dañu ko jëmmal nga teg sa bët xam ne lii du lu ñu làmb ci lu ñu làmb daj am yaakaar ne ko foofu maam seen relation ñoom ñaar day doon dox la boo xam ne daje mënu faa ñàkk kii fi mu dox ak fa mu jëm ak la ñu woo ñun mooy leen bi projet yi nga xam ne soulevé nañ ko fi yëkkati nañ ko am mébét liggéey ci mbay ci la bokk sëñ bi junj na ko léegi ñene waa dëkk bi ay baykat lañ suuf it am na fi waa élevage it ci wàllu googu ci lañ yëngut wala jëm ci wàllu central sooy wax nañ ci liggéeykat yi ñu ngi fi te dëkk bi tubaab dëkkub consommation la ñi am nañu xam-xam ci wàllu mbay am ci expérience loolu la ñu am mébét ñu andi ko fii ci Touba ñu andi liggéey ci askan bi man di ci xëy ko gont di ci jariñu posé nañ fi ay problème centrale solaire boo xam ne waa Sénégindia dañuy ñëw seq waa Touba ca kanam ñu installé ko fii seet ñu ànd liggéey ndax ku wax centrale ku wax mbay wax ba tey ku wax électricité ñoom ñaar ñoo ànd wax aussi chambre du far bi nga xam ne moom bëgg nañ ko fi taxawal kon daal yëkkat nañ ay projet yu bare ba yoo xam ne diggante Touba ca kanam ak Sénégindia am na yéene ànd liggéey ko. Sénégindia nekk société bu ñu ràññee lool ci wàllum BTP agriculture niki noonu élevage ak yeneen i domaines yu jëm ci wàllum développement Serigne Mame Mor Mbacké yëkkati kàddu rafetlu lool liggéey bi nga xam ne àndul nañ ko ak ñoom. ngir sant leen ci taxawaay yoo xam ne am nañ ko ci liggéey boo xam ne ñu ko doon def ci semaine yi génn muy poudrage bi ñu doon def ñu am nag taxawaay bu am solo bu rëy mooy fexe ba ñu am ay drone yoo xam ne dinañ mën a pompe dëkk bi ci lu jàppandi. ndax boobu xamoon nañu ne dëkk bi ak taw beeg ndox meeg yoon ni mu yàqoo woon doon na jafe lool ñu mën a pompe dëkk bi ci ay oto wala ci ay moto loolu rek moo doon solution bi. ñu xoolee quartier yi gënoon a am jafe-jafe pompe nañ ko ndax bi ñu ñëwee njëkkoon a def mooy dañoo repéré woon 21 sites yoo xam ne yu critique la woon ci wàllu ndox ak ci wàllu jafe dem yooyu yëpp mën nañu ne pompe nañ ko indi woon matériel bu doy sakk nag wax dëgg yàlla macha allah ba nga xam ne daal liñ ci yaakaaroon ci ñoom ci ab taxawaay. lépp mate woon nañ ko ba mu mat sëkk ba sax koñ yu bëree bëri wax dëgg ginnaaw bi gis nañu ne pompe bi indi na fa ay solution yu bëree bëri ci wàllu wàññi dañ doon séentu ci ay tawat ak ci ay jafe-jafe wàllu santé. président bu Touba ci kanam dellusiwaat na ci ay projet yoo xamante si ni Touba ci kanam nësër na ko ànd ak Sénégindia yëpp jëm ci wàllum développement ak suqali dëkk bu sell bi di Touba ak ñi nga xam ne ñooy askan wi. jot nañu waxtaan nag yu bëree bëri comme ni ñu ko waxee lu mel ne wàllu mbay lu mel ne wàllu sàmm. lu mel ne centrale solaire Touba ca kanam ku ne xam ne dafay investir ci domaine yëpp te ñoom mën nañu wax ne niñ ko déggee daal lu bëree ba doo xam ne yittewu nañ ko mi ngi ci seen loxo kon dañoo fas yéene jàpp beneen daje ak ñoom tënk ci lépp loo xam ne dafay jëmale Touba ca kanam ci wàllu investissement. am na luñ ci amagun te jàpp nañu ne bu ñu demee ba àgg ca lañ ca soxla dañ ko mën a am soobee yàlla kon jàpp nañ loolu du nekk problème bu dee xëy na espace bu dee main d'œuvre bu dee consommateur yëpp jàpp nañu seenuñ ci problème incha allah rabbi. Serigne Bara Gaye moom mi nga xam ne moo dox diggante Touba ca kanam ak Sénégindia ba lëkkaloo bi mën a am dellusiwaat na ci liggéey yu am solo yi nga xam ne dina xaar Touba ca kanam ci lëkkaloom ak Sénégindia ngir ñu mën koo amal ci dëkk bii di Touba. Touba dafa am liggéey bu ñu fi war a def te ay doomu aadama ko war a def ci xel lañ ko war a defee ak i xalaat ak volonté bi déjà pas-pas bi nga xamee ne sunu borom def na sëñ Abibou jox ma message bi mu jóge sëñ Muntaxa
ma interpellé directeur Serigne Dia Guinness mi ngi nii wax dëgg yàlla bu ma la waxee Ablaye tey laa mës a dugg bureau chaque fois dama koy interpellé au téléphone lu ma ko wax mu ne ma Bara ça peut se faire. ñoo ngi koy remercier bu baax parce que mënoon naa ko ñàkk bañ a def mais daf ko def surtout pour appuyer président de la République ak son premier ministre ndax xam na ne état mënul egg fépp wante état am na lu man mais doomu aadama yi sénégalais yi aussi en tant que sénégalais nekk directeur société am na loo mën a apporter société bi. bi mu gisee mbir mi ma liggéey bi ba kontaan ci daf ma woo ne ma Bara dama bëgg ñu dem Touba nga ñaanal ma audience sëñ Mountakha ak sëñ Abib bu ma dem nemmiku leen bi muy ñëw andi na ay xalaatam parce que daf ma woo réunion ci bureau biñ toogee ci bureau dañu waxtaan mu ne ma Bara dañ xool Touba lan nañ fa mën a def pour jàppale askan wi déjà ci agriculture bi sëriñ bi wax daf ci avancé lu bari nee na ma gis nga ni mu def ambaan canalisation yi ba nga xam ne ndox mi boo fa demee dafa invité waa Touba ci kanam ñu dem xool ko ba gis lam fa def lan la loolu on peut le faire à Touba nga xam ne ndox duut yàqoti Touba ndox mu ñëw dañ koy utiliser def ko canal mu génn xale yi di fa bay mu jël engagement même xale yi nga xam ne pour diminuer chômage yu xale yi ñàkk liggéey mu ne mën nañu jël ay xale di ko yóbbul ñu leen di former bu ñëwee ci àll bi bu ñu leen ko xottilee ñu mën a liggéey seen bopp dem ak seen bopp loolu chapeau defe naa loolu baax na ci askan wi proposé na ko waa Touba ca kanam ñaareel ba centrale solaire boo xam ne da leen koy defal étude bi ay technicien laaj loolu ñun duñu ay technicien laaj na ay boromi xam-xam ñu toog liggéey ci mu jàppale leen ci élevage li nga xam ne mooy à centrale solaire li nga xam ne mooy canalisation ndox mi chambre froide boo xamante ni parce que ren nee na ma chambre froide bi man def moom rek ko am ci Afrique ambaan denc lu na fa 4 mois soble denc lu fa 9 mois pomme de terre. Je suis avec le maire monsieur Sow mi ngi nii sama ginnaaw bi mu ñëwee moom aussi proposé na waa Touba ca kanam Kolda région boobu fa la nekk dëkkam village am fa la nekk commune bi muy diriger Jalamere la dafa bëgg Serigne Abibou lu ñu fa soxla ci suuf ak sëñ Maam Mor a ngi nii mu jox leen ko ñu bay ko déjà waa Touba ca kanam loolu wax dëgg yàlla defe naa opportunité la ku ne suufa ñu doxa ngi kay bay loolu moo ko wax fii ngeen gis ko kon nag defe naa sunu ñëw bi tey bi Ablaye c'est bénéfique c'est positif wajalilaayi maskani Tuubaa baat misras mi abijaayi xayri man abaat